أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana al-hikam faliyahab bil mustafa xayra sham asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy weele dundal weeru koor. sunu dundal weeru koor tey ñoo ngi ci andi xikma bu jógee ci sangub sang yi sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama te muy sunnaam di ndigalam ci jullit ñi te bokk ci koor gi itam muy xadd yeewu fajar di xadd. buñ demee ci nettalib Anas ibnu Malik day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu nañu dee leen xadd ndax xadd lu am barke la. qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam tasaxaru fa inna fi suhuuri baraka. xadis bi nag dafa am solo lool ndax dafay sunna di ndigalul yonent bi ndax ñett yi nga xam ne nii mooy taxa doon sunna maanaam sunna benn ci ñett yi moo koy def sunna hadis bi dajale na ñett yëpp. sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy wax doonte jëfu ko wala mu jëf ko doonte waxu ko wala mu saxal ko maanaam ñu def ko ci kanamam mu noppi ca ndax bu fekkoon ne lu aay la sañu caa noppi da koy daal di corriger fi saasi. xadis bi nag boole na xawliya ak fi'liya ak taqririya ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko digle ko te def na ko ba tàyyi saxaaba yi tamit ridwanullahi alayhim ajmain def nañ ko ba tàyyi ci kanamam mu saxal ko. xadd nag dafa am njariñ lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax rek sun borom da cay def barke. borom xam-xam yi niñ jàngatee xadis bi nee nañ ki xadd ak ki xaddul maanaam bu ñu xëyoon di liggéey wala ñu xëy di daw wala ñuy bokk dara ab liggéey ki xaddul mooy njëkk a jeexal maanaam ki xadd yàlla da cay def day def ci moom barke def ci moom ak dëgër ak cawarte donte lam xaddee lu néew la ak lu mu tuuti tuuti ndax xadd bi lu bari li amu ci solo waaye lu barke bi moo ci am solo. beneen ba ci desit dana la permettre maanaam nga julli suba ci waxtoom ndax diggante fi ngay xaddee ak fi ñu jullee suba nelawaat xaju fi. am na ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla bëggi nelaw ak taayal sama classe gi tax na dañuy préférer sax guddee reer bañ a xadd wala ñenn ñi boo leen yee dana la man du ma xadd man de bu ma xasee reer pare naa ci te dañoo yaakaar ne xadd maanaam looy lekk la nii ngir bañ a xiif rek ci bis bi deere demeewul noonu dafa am barke te am ay mbóot ak i secret yu ci nekk. ndax buñ demee ci beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ñun jullit ñi de li wuutale suñu koor ak kooru ahlu kitaab mooy xadd. waaw ahlu kitaab mooy chrétien ak juif yi moo tax mu ne faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab yi aklatu sahar dellu waxaat ci beneen xadis lu am solo loo xam lu jaroon na di jóg di xadd mu ne inna allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna ala al mutasaxirin yàlla ak malaayika yi dañuy ñaanal xaddkat yi maanaam jamono bi nga jógee di xadd ci li muy sedd ak li ngay gëmmentu ba baa ngay noppi suñu borom tabaraka wa taala ak malaayika yi ñu ngi lay ñaanal. defe naa aji maye ji nag ku muy ñaanal da nga gaaw a am te da nga bari le kon nañ fonk xadd bu baax fonkloo ko gone yi ñu jàngal koor fonkloo ko jigéen ñi ku daan nelaw tamit bu xadd jotee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen hadis ne dee leen xadd donte kaasu ndox ngeen di naan sax bu leen ko xeeb ndax barke bi ci nekk kon ko fonk bu baax te it ci koor gi la nag bu baax a baax te sunna si yonent bi la te ndigalam la yàlla na ci sunu borom jàppale te barke bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu defal ñu ko ñun ñëpp ndax barke kat mag ñi daanañ wax ne du jëmm waaye jëmm jum nekk ñu xam ne ma nga ca te it Sëriñ Tuubaa daana wax ne barkekat ñiy barkeelu rek ñoo koy am al barakatu lil mutabarrikin yal na suñu borom boole ci barkeelukat yi te defal ñu barke waaxe rek baatin àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Seex Ahmadul Xadim xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo boobu day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ
kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf